élection élection bi nak élection yépp am solo sax waye bi dama japp ni dafa bok ci gëna am solo ndax dañu am projet buñu bok ñun ñëpp ñu nek ci projet bi lu mat fukki at diko xex lu ne rek ñu daj ko ci kenn ku nek yeen cédé la ci amul ku ci mucc waye ñu nek ci ba yalla def li gën ci réew mi dogu gën ci ñun moy yëkëti réew mi tek ko suñu loxo jaarale ko ci confiance bi sénégalais am ba fal président Diomaye Faye mu nek président de la république lolu djégu bi bu am solo ci li nga xamné moy projet bi buñu faté ni projet moñu dajalé won projet bobu def nañ ci djégu bu am solo wayé lañ ci wara défat ci djégu bari na ndax amna lenn luñu téé ci pouvoir bi muy liñuy tuddé pouvoir exécutif ci bankassam yi mu yaa yépp nak muy institution présidentielle ci bopom ak gouvernement bi nga xamné mom le président wolu muy doxal wayé xam ngeen ni pour doxal deug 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 il faut ñu téé li nga xamné moy pouvoir législatif muy assemblée nationale ndax sétlu ngeen ni dir bu gatt juroom wéré ñu nek ak ñom ñom ñu yor assemblée gis ngeen jafé jafé ñu doon assé andi ak galankor ngir bañ rek ñu développer li nga xamné moy suñu gis gis ak suñu politique yi tax sénégalais fal ñu élection bobu nak lañu dëgmal muy élection bu am solo ndax sénégalais am nañ politique réy réy ci ñun te gëm na ni bu doon benn la dem bu yokku na tay ndax biñu toggé ba légui lañu taxawé sénégalais moy wax leen dëgg ak jëf dëgg cambar réew mi wax leen li fi nekk ak liñ fi ba ak niñ ko yàqee te fas yéene it lépp li nga xam ne conséquence ci ñu tiiré ko mooy ku fi def rek lu defut dañ ko layoo loolu bokk na ci solo sax am majorité bu confortable ci assemblée nationale ndax lu bëri lu naan yéex na dafa yéexut waaye dafa fekk yoonu réew mi moo ne am na xeet yoo xam ne ñu mel ni ministre ba ci président de la république ak ñu mel noonu kenn mënu leen atté lu dul haute cour de justice te haute cour de justice assemblée nationale moo koy taxawal procureur mënu leen woo juge mënu leen woo loolu bokk na ci ñenn ñi nga xam ne tey heure bi waroon na leen fekk ñuy wuyu mënuñu leen woo ñu wuyu ndax ñoom ñoo yoroon majorité assemblée nationale te lànk ne duñu taxawal haute cour de justice loolu lu ndaw la ci solo mais li ëpp solo mooy barki démb gannaaw bi ñu càmbaree réew mi fi mu toll wax leen ni leneen gars yi doon nëbb yépp lii la wedd bi nag bëri na waaye am na werante yoo xam ne jarul ñu ci sonn nañu doxaat tuuti rek ay fan laa la wax démb recevoir naa FMI sama bureau waxtaan nañu yeneen ak yeneen sénégalais yi dinañu gis loo xam ne ëpp na sax li ma leen waxoon ci njombe yi nga xam ne bàyyi nañ ko fi ci réew mi moo tax lappi-lappi beeg wax ju bëri ji fay ay nit ñu lay waxal jaru ko waaye gannaaw bi ñu leen waxee ni ñu yàqee réew mi ne leen woon déficit bi juróom benn dong la ndekk ci déficit bi ëpp na fukk ne leen li nga xam ne mooy bor bi 73 dong la ndekkete war nga cee yokk nu mu tuuti 10 points loolu mooy li gën a tuuti lu bokkul ak suuf si ñu jaay yi ñu séddoo lu bokkul ak contrat yi lu bokkul ak surfacturation yi lu bokkul ak or yeeg jamaayeeg lu ne xam na fi loolu lépp nag gannaaw bu ñu leen ko leeralee te fas yéene ko doxal ni ñu ko war a doxalee muy woon suñu première phase ndax bu leen fàtte ni toujours dama leen di wax ni ñun nu ñuy doxalee lépp dañ koy xalaat tënk ko daat koy teg ci stratégie boo xam ne jamono ju nekk rek am na lu mu méngut noonu la ñuy continuer doxalee nekkuñu ci improvisation ñaareelu fànn bi